Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. su ko defee taalibe Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani garantie yëpp Cheikh Tijaani Chérif def na ko ci tariqa bi. Cheikh daan na wax ni xaw ma kan la ñuy jekku ci côté mystique waaye du koo xam ni malaanu wasifa du karam waaw mu dem ba joxe ci 21 jawharatul kamal waaw ni ki koy jàng ngir jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku koy dugal da ngay jékki saa gis kooku ni jëkk tàkk te du xam lu ko tax waaw pourtant léeg-léeg dañ koy gis fii ci Sénégal ñi xam baatin bi ci biir ñooy noppi ni fa léeg nga gis ñu ni diw de dafa toog ba yàgg li ko dal rek këram tàkk ci kawam te ñun diw boobu toog ba yàgg gaz ba explosé ñi nga dégg ñu ni seen oto tàkk seen kaw ñi nga dégg ñu ni dañu gën ci tàllaq ba ñe ñu bari yërëm la te fekk xamuñu ni boo moytuwul da nga dugg ci koo xam ni ku ko laal rek daal di tàkk waaw ndax kuy jàng Jawharatul Kamal di ko yéene Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani di ko def hadiya yonent boo koy laal li lay taal doo ko gis ki nga xam ni am na ci alquranul karim baat yoo xam ni moom la jël di ko def muslaayam yàlla moo koy taxawu. Médina Cheikh TV, bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar.